jëf ji moom moo ñaaw xam nga agression mën naa am yàgg na am ci réew waaye maam ak faatin wa moom moo ñaaw xam nga nit sax da nga ko agressé takk ko baa nga gaañ ko jël yëfam yóbbu waaye jël ko kuur dóor ci bopp mokkali ba mu nooy moom nga teg nay dem jëf jooju ñaaw na trop képp ku mu daloon sa kaw moom nga xam ne métti na. salaamaaleykum dalee na jàmm te dañoo ñëw pour wax leen ci benn cas bu doy waar bu xew fële sa Mbàkke cas bi nag nekk na lu diis loo xamante ne lu bëri dañ koo méttitu Birama Guissé dañuy jël bakkanam ci anam bu ñaaw Birama Guissé moo nekkoon taawu yaayam nekkoon koo xamante ne moo ko daan dimbali te it yoroon soxna ak doom bu am à peine 8 mois Birame tailleur la woon waaye dafa jëndoon moto pour def cak-cak am lu mu dolli ci fin du mois bi waaye ci cak-cak boobu lañ ko dogaale def ko lu ñaaw avant muy faatu essayé naa joindre par téléphone quelques membres famille am lañ dem déglu leen te ñam man maa yaay Birame Guissé mi lool muy sama taaw bu ma bëggoon bu ma yërëm bu ma yiir bu ma déggal boo xam ne bala daan def dara dañ ñëw ba ci man ne nangam laa bëgg a def. lan ngeen mujj wax yéen ñaar. man dama mujj wax ak moom fekk ko ci buntu kër gi mu ne day gontu ci man ko yal na la yàlla teg ci yoonu jàmm dawlu dara lu dépasse ak yor ñaari waajuram ak yor jabaram jiif ci biir kër gi tuxut kartut naanut bëggul fi jàmm mënta xuloo mënta xeex xamu ko ndax yërewuñ ko lii de laa xam ci sama doom bëggul fi kenn. li muy dem loolu laa laaj pour kàddu yi ngeen mujj wax yéen ñaar. man dama mujj wax sama doom mooy dem ak jàmm ñëw ak jàmm. loolu moo ko wax. moom laa wax sama doom dem ak jàmm ñëw ak jàmm moom laa wax sama doom. lan moo la yëgal ne la faat na. danaa mu toog ba waxtu nga xamante ne daana ñëwut fekk dafa rappel-moi rakkam ak magam ba mu leen rappel-moi yi ñu woo ko jotuñ ko téléphone am day sonné ba coupé ñu toog ba minuit jot ñuy woote fu ñu wootee téléphone bi day sonné ba coupé ma ne yéen a ngi toog waaye sama doom di géej ba daan jot day fekk ñibbisi na bu yàgg ndax dafa yor jabar yori doom yor ndeyam ak baayam dama ko daan wax boo demee ba géej jot foo mën a nii na nga ñibbisi ngeen toog ba negri gisu leen ko rakkam ne ma man de yaay woon naa ko ba sonn jotuma ko xaaral kon ma ñu taal sama jakarta wari ko dem police dugg ci hôpital yi gisu ko fenn ñu xëyaat tooguñ ba ñu noddu fajar ñu door a taalaat seen ab jakarta ba waxtu yu tembe ba ñu noddu tisbaar lañ ci door am résultat yu leer nañ. ban résultat ngeen ci am. résultat yu leer yi ñoom lañ wax man dama leen a gëdd rek kii toog Ousseynou mii toog moom laa ne ko yéen de yéen a may nëbbu mu ne ma yaay si nëbbuñ la dara ma ne ko da ngeen may nëbbu de. boobu lu sa xel doon xalaat yow. man sama xel moom xalaat naa ne man rey nañ sama doom man ndax sama doom géem musu koo fekkaal musu taam ba ma toogee ba waxtu yu paase man la sama xel génn man sama doom ndax man xam naa ne sama doom moom booba rey nañ ko ndax lu mës am bu amee rek da nga xalaat lu bon may ñaan nag ñi ko rey yàlla gis na leen. reyen gi nan lañ la wax noonu lañ ko rey. reyen gi wax dëgg xamu nuñ ko reyee nuñ ko reyee moom xaw ma ko waaye ña fa dem neñ fekk nañ fa kuur fekk nañ fa xaal bu tege moom laa gis ñu def ci WhatsApp yi kuur xaal buñ ko tegal te wetam sama doom nag mënta xeex. fekk nañ moto ba dem na moto ba mu fekk nañ mu dem xaw ma na casque ba dem na xaw ma demut xaw ma xaalisam dem na xaw ma demut waaye lii de fekk nañ ko fa ndax ñoom jotaguñ te gisaguñ nu mel wanaguñ leen ko. ñoom jotaguñ ñëw bi joxaguñ leen ko. may ñaan ci yàlla nag sama doom ci ki ko rey yal na ko yàlla suñu borom bi weer. ndegam dawlutoon kenn ku dul ñaari waajuram yi ak njabootam gi jabaram ji tuxut kartut naanu jëlu yëfi jaamur ma yar ko ci lislaam ñu dem war ko def ko nu jëf ju bon ji yal na ko yàlla weer ci daraja yàlla yonent ci barke Seydina Mohamed. amul ku mu doon àndal ak yow. kan moom bëggul lenn lu naqari doomu aadama jaay bëggul kenn ko jote. ci at ñaat la war a am. moom ñeent fukki atam bi koy manqué tuuti la nag ndax atam bàyyi laat ma la judd jour bi bàyyi laat nelawee la sama doom judd ba tolloog booba gone la sonn naa ci liggéey mu ne ma yaay wutal ma jabar ma teel koo takkal jabar ndax moom bi muy am jabar sax boobu tollagul ci am jabar waaye booba am na jom ngir bëgg maa jàppale bëgg maa noppal ma takkal ko jabar booba léegi nag def ma ci jabaram dara mooy defal jabaram di ma defal wàcc na bàyyam jël bu yàgg wàcc na bàyyam jël bu yàgg bëgguñu fi kenn sama doom soxlawuñu fi kenn xamul soxlaam su ma waxul soxlaam amul keneen ku ko xam bu manqué la woon ab dërëm tey di ko joxe dépasse su ko yor dee ñoo ne ma yaay ndax yor nga juróom mbaa mu jox jabaram lam am dem liggéeyiwaat bu ñëwee mottali jabaram ma nga ne di ma dégg may ñaan ki ko def jëf ji yal na ko suñ borom feeñal te fee mu tëdd lu baax lim doon def ci àddina yal na ko fa fekk ci barke Seydina Mohamed lii rek laa mën dama ciy wax jërëjëf. acca léegi yow loo ciy toftal rek. yow magam man de Birame sama rakk la waaye Birame li ma xam ci moom wax dëgg yàlla man magam laale waaye nit ku am jom la nit ku nangoo liggéey la bëggul yëfi kenn soxlawul yëfi kenn du tux du kart du naan du jël yëfi jàmbur
man liggéey laa xam jaamu yàlla liggéey wàcc métier am dëgg téer la doon ñëw waaye métier am téer léeg-léeg dana dox léeg-léeg du dox ba benn sant mu dem lijjanti ab motom bu téer bi doxee léeg-léeg mu laal ci léeg-léeg bu wàccee daal di jël ab motom dem ca Elton ba da ci taxale dépasse man Biram li ma xam ci moom qualité yi ma xam ci moom yëpp wax dëgg yàlla mënumaa toog naan la nangam ci moom laa xam ci moom comme ça ñëpp lañ la wax ci moom noonu rek la demee waaw man Biram man sama rakk la kër gi moom moo fi nekk waaye wax dëgg yàlla depuis bañ fi nekkee maa ko mag de ñu nekk ay mag ay tafo mais mosuma dégg ñu ne ma Biram kaay att ko wala boog Biram moo fi def lii wala boog Biram kalame ak moom mosuma ko dégg. lan leen wax léegi ci enquête bi. enquête bi moom ñun ñu ngi koy topp ndax commandant bi sànq bi ñu déggante danañu nañ ko muñal ba midi su midi après danañu woo. waaw démb itam bañ fay jógee dane moom enquête bi day jël temps am dëgg yàlla day def liggéeyam. waaw moom commandant bi moom loolu la wax. yow bi nga yëgee faat gi loo yëg sa bopp. ba ma yëgee ak bi nga demee foofu. faat gi ba ma ko yëgee ñi ci kër gi man maa leen ko wax. man loo leen wax. wax dëgg yàlla mënu ma leen wax lenn. loo leen wax. buuxuma leen dara sama kanam rek loolu lañ ko xamee ci sama kanam rek moom lañ ko xamee wax dëgg yàlla man boobu man bu ma téye sama bopp man waaw dëgg yàlla damaa dugg ci kër gi rek ñoo xam ne yaa quelque chose waaw mais moom mi di suñu yaay jàkkaarloo ma moom ne ko nangam am na waaye man ak ni ma duggee ci kër gi rek xam nañ ne moom mbir xew na waaw li xew ndax ñun dañ ko fanaan di ko wër dañ ko fanaan a wër ndax koo xam ne 20 heures mosu ko fekk ci biti buñ demee ba ay minuit ay 3 heures ñu naan ñëwut kooku noonu ñun am na booba ñun moom lañ ci am. nekkoon ak jabaram am jaaxal famille bi yéen a nekkoon ak yéen fii ci kër gi. jabaram wax dëgg yàlla mi ngi ci kër gi dëgg yàlla sëy moom sëy bu rafet wax dëgg yàlla mosuñoo dégg ñu ne moom toogal jabaram toogal wax dëgg yàlla am nañ ay bant am nañ 4 bant. waaw dëgg yàlla te mosuñ cee am lu tey jii doogu moom lañ ci doog am loo xam ne ñu naqar ji moom. noonu la muy faat gi ñu ko faat nii. loolu rek moo ci naqar jabaram nekk ci kër gi mosuñoo am loo xam ne naqar nañ ci jabaram xanaa bisab tay bii nii. waaw ngeen bëgg fi ne. ñun liñ bëgg mooy yoon def liggéeyam ñun loolu rek loolu lañ ci sàkku yoon na def liggéeyam ñun moom bu dee ñun ci suñuy accord moom la ñuy déglu ñun moom bawuñ tey bawuñ suba. waaw. baale wu leen. non ñun baale wuñ. waaw ñun moom baale wuñ parce que jëf ji moom moo ñaaw. xam nga agression mën naa am yàgg na am ci réew. waaye maam ak faatin wa moom moo ñaaw. xam nga nit sax da nga ko agressé takk ko baa nga gaañ ko jëlal yëfam yóbbu waaye jël ko kuur dóor ci bopp mokkali ba mu nooy moom nga teg nay dem jëf jooju ñaaw na trop képp ku mu daloon sa kaw moom nga xam ne métti na